wajjih ilayya jubalal ci man maa loo xam ni asiiru danaa ca mujjee mig faxaa di ku dëgër ta am kàttan bihi ngir yonent bi warud lii te nga tàggatal ma kulla daahin bépp musiba walaw njombe xan faxaa gutar na lool tamitti lii sa xiran tàggatal ma musallisan aji ñetteel ja te mooy nasraan ba nasraan bay dox naan yàlla ñett la qad aqmaxaa bi an fihi moom day da rëy lu na ca bakken ba yëkkati bakkenam mustadraja doon ku ñuy jay te di ko yeeru mustadraj mooy ku ñu jay te di ko yeeru sa nastadrijuhum min haythu la yaalamuun wa shamaxaa ba tax mu yëkkati boppam ilayhi wajjih na nga jubal ca moom nasraan ba fil juyuusi ci lëlu gawar ya fardaxaa lël gu rëy te yaatu lool wa rasa kullin bopp kenn ku ne ci ñoom bintiqaamika ci sa mbugal irdaxaa na nga ko ca tojat duaa mazlumin lii ñaanu ku ñu tooñ la xaribin gu tumuranke saraxaa gu yuuxu na isma kon na nga ko dégg wa sayirhu te nga mujjeel ko fatan mu doon as cam musarraxaa gadi ku ñu xettali azib mbugalal adaban daiman mbugal gu sax dàkk xat tayyaxaa gu jànnaxeloona man diinuhum ña nga xam ni seen diine la joo xam ni xadaa mujj na mu tayyaxaa doon lu bon lool ajib bi man nangul ñaan ci darajay ka nga xam ni maazaala mustadeñ laysan dib gayndeg sibi min faxaa guy tojkatu bopp ya duaa mazlumin ñaanu ku ñu tooñ xadimin di liggéeykatu sab yonent fu ni xaa gu néewal nañ ko doole aatiika danaa la dikkal aatiihi danaa ko dikkal moom yonent bi dawaa man ba faw ci lu sax waf xaxaa te nga toj bopp aadaahu noonam ya yaa xayra adlin yow mi nga xam ne yaay gën ji aji maandu fa xaxaa gu toj na bopp noon ya kawwin li man sàkkalal ka nga xam ni sayfal ida jaasi xare imtasaxaa bocc na ko xayra salaatin gën ji julli bi salaamin gu ànd ak mucc ak musal rasaxaa gu sax na muhammadin moom muhammad man qultu fiihi moom mi nga xam ni waxoon naa ca moom ni baxaa eskay lii ko yéeme waay wal aali ak ñoñam wa saxbi ak i saxaabaam wa kulli sama lépp wabbi xaa na nga jàjj sama lépp waaw lii daal mooy lii lañu gis ca gannaaw ba ñu gëstoo baat yeeg bu nekk ba muy tekki ama ñu yaakaar ni it lii mooy marza xasida gi ay ñaan la ak i istiaadaat yoo xam ni def na ko jubal ko ci ak rëbb yoo xam ne def na ko jubal ko ci ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi lii rek da waaye lii moom gisuma ci genn pacte loo xam ne loo xaw a niroog pacte goo xam ne digganteem ak kenn la yàlla lay waxal di tawassula ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek a fi nekk ci kii kon liggéey bu màgg boobu sëriñ Abdoul Ahad Sané moo ko doon laabirante mbokki jullit ñëpp salaamaaleykum. Activer notification abonné activer